5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk internet yu 5M TV Sénégal amati nañu mbégteek bànneex dellusiwaat di leen dégtal xibaar yi lee moom député bi di Guy Marius Sagna mu ni nag day ñaan rek fetu tabaski ak jàmm waaye tabaski ci jàmm ak salaam ci àndandoo ak lu rafet mu ni tabaski itam ci loo xam ni wàllu dimbalante la ci àdduna wërngal këpp waaye itam bàyyi rek loo xam ni ay wax yu teguwul fenn la ak i mbëggeel mu ni tabaski tamit ci mbooloo gu daan doon benn xool rek ki nga xam ni moo leen ñor ngir ñu daal di koy fal muy tabaski itam ci wane rek sa bëgg ci Sénégal waaye tabaski ci rek bañ a def waxeet tabaski itam ci bañ a rek jàll fii dem fële maanaam di indi ay soppite di def loo xam ni tegoo ko fenn jëm ci wàllu complot ci wàllu itam deal politique mu ni tabaski itam ci loo xam ni rek moom la ñu war a wéyal muy ab confiance ci loo xam ni Sénégal mën nañ koo soppi mu nekk beneen réew buy doxal mu ni déwénati nag ci Sénégalais yépp rawatina kile di Ousmane Sonko moom Guy Marius Sagna muy wax ni nag la mu sàkku rek mooy ñu bàyyi ñi nga xam ni politique rek moo waral fi mu nekk nii ñu daal di leen tëj ci kaso bi te ñenn ñi sax réer nañu gisatuñ leen ñenn ñu faat leen te moom mu jàpp ni ña ko def rek mooy nguuru kile di nag njiitu réew mi Macky Sall.